répartir moom mooy wax répartition nombre sièges yi am par conseil de ville xam nga Dakar 19 communes moo fa am. pour Dakar ci scrutin proportionnel décret boobu dafa ne 55 conseillers ñoom ñoo fay nekk mais tamit code électoral bi dafa am lu mu wax dafa ne ci scrutin proportionnel bi bu nekkee 55 lan xam nga dañu tóol faaw da nga ci yokk benn muy 56 après nag ñi nga xam ne bu dogal amee ñoom ñooy ñi ñuy tuddee suppléant ñoom ñoo war a remplacer titulaires yi da ngay jël loolu nga xaaj ko ñaar nga diviser ko pour mu jox nombre de suppléants kooku code électoral article L 267 alinéa 2 moo ko wax moom moo ne da ngay jël nombre de conseil bi 55 nga yokk ci benn bu nekkee dafa tóol nga yokk ci benn muy 56 nga diviser ko par ñaar mu jox la le nombre de suppléants donc nombre pour Dakar nombre conseillers yi dafa war a nekk 55 nombre suppléants yi nekk 28 waaw lu tax nag ñu am ñaari liste Benno Bokk Yaakaar foofu laay ñëw xam nga am na benn liste boo xam ne yow Dakar Matin publier nga ko ak yeneen sites yu bëri yoo xam ne booy seetlu di nga gis ne Benno Bokk Yaakaar daf nañ ci 55 conseillers pour titulaires yi ci suppléants yi nga gis ci 22. mu am beneen waaw mu nekk 22 xam nga donc liste boobu baaxul ndax liste boobu day irrecevable c'est-à-dire que code électoral article 279 dafa ne scrutin bu nekk muy scrutin proportionnel wala majoritaire liste yi dañu war a complète moom mooy bu nekkee liste dafa mu am suppléant wala titulaire bu ci manqué liste boobu c'est irrecevable te déglul bu baax li ma lay wax kenn mënu ko régulariser c'est-à-dire irrecevable même boo demee cour d'appel daf koy confirmer li may wax ni loolu dafa am solo pour ñu xam donc liste bu njëkk bi nga publier yeneen sites yi publier ko 22 suppléants moo fa nekk boo seetloo fin bi 22 suppléants moo fa nekk ak tampon préfet deuxième liste bi génn dafa am 55 titulaires 28 suppléants ñaari liste yëpp am na tampon préfet xam nga loolu moom moo lay wan loolu lu leer nañ la mooy wane ne dafa am benn liste boo xam ne dañu ko rocc ci dugal beneen ndax tampon préfet moom kenn mënu ko am tampon te tamit li am solo li tax ma ne fraude bi sax mooy boo seetloo liste bu njëkk bi nga publier ak sa yeneen sites yi publier tampon préfet bi ci page bu njëkk bi dafa nekk à gauche ci deuxième page bi entre ki nga xam ne moom mooy dernier titulaire bi 55e titulaire bi ak premier suppléant bi fa la tampon bi nekk. liste boobu mooy liste bu baax li tax ma ne liste boobu mooy liste bu baax boo leen seetloo man maa ngi liste coalition wàllu boo xoolee ko liste coalition wàllu nga jël liste boobu nga publier tampon préfet yi ci même position bi la nekk. loolu moo lay wan ne bu 22 bi moo bu njëkk bi mais ñoom dañu génneewaat beneen liste pour jéem a mottali dafa mooy deuxième liste bi ñu yokk ci nag 6 personnes parce que liste bu njëkk bi 22 suppléants moo ci nekkoon bu mujj bi 28 nekk ci te tampon préfet ba pare tampon préfet bi fu mu nekk ci deuxième liste bi boo ko xoolee méngoowul ak liste bu njëkk bi loolu mooy prouver rek que ne fraude bu graaw bu doy waar moo fa am ñaari liste Benno Bokk Yaakaar moo am au niveau de coalition Dakar te kooku yoon daf ko dàq yoon munul nekk donc loolu moo tax ma ne liste Benno Bokk Yaakaar bu Dakar baaxul c'est irrecevable te ñoom ci yoon préfet bi waru ko woon nangu. Yëral xam nañu jotali yëral